al imaamul baqillaani moo toogoon bu mu yàgg mu ne man daal dajale naa téeméeri wala boog junni firnde yuy firndeel ne yàlla am na benn soxna soo xamante ne moom soriwul sax ci njàng waaye ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa la yor ba mu déggee ne imaam bu rëy boobu borom xam-xam bu mag boobu dafa dajale junni firnde yuy waree ne yàlla am na soxna si lu mu ca teg na ne moom daa sikki sàkk ci amuk yàlla kon la tax mu dem di dajale ay firnde yuy firndeel ne yàlla am na da caa sikki sàkk waaye ku ci sikki sàkkawul doo dem di dajale ndax amuk yàlla man sikki sàkkawuma ci imaamul baqillaani ba mu déggee nii soxna si tontu lii ca la teg jajj ya nga xamante ne moom la doon gëstoo ca pas-pasam yooyee yëpp daal di dem ngir bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira mbokki ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar kooku di wax ci ndéggat li mooy Mourtada Gueye Mouhamed Mourtada Gueye kenn la ci duaatu salafiya as-salafiyya al-mu'asira mooy ñiy woote woo ahlu sunnati wal jamaa suñu jeytey ji vidéo bii nag da cee def ay njaxas yu doy waar sax yu yéeme tuumaal ci fóore ju mag boroom xam-xam ju mag kenn ci boroom xam ashaira yi di ahlu sunnati wal jamaa def ci ay njaxas yu dul jeex te loolu it la ko waral mooy dëgëru fit di wax ci loo xam ne wóor na nañ lii ngay wax laqoo ci naaga laqoo ci giléem laa naaqata laka fiiha wala jamal dara xamoo ko ci loolu mu wax ci vidéo bi nag li mu wax ne al imaamul baqillaani rahmatullahi alayhi daa dajale woon junni dalil di firndeel ni yàlla am na am màgget mu ñëw daal ne ko kon day sikki sàkk loolu mu ne day firndeel ni kon ku yor pas-pas bu baax doonte sam njàngu sorewut sax dangay daal di lefin mu ne loolu daa bokk ci jagle yi pas-pasu ahli sunnati wal jamaa loolu lañ bëgg a leeral ci ne wax jooj mu wax demeewut noonu yi dafa def njaxas lu rëy aslan al imaamul baqillaani mi ngi juddu 338 faatu 403 kon moom ci 4e siècle jàpp 5 la doon dund 5e siècle bi ñetti at la ci dund 338 403 muy al imam abu tayyib al imam abu bakr muhammad ibn tayyib al baqillaani muhammad tayyib ibn ibrahim al baqillaani rahmatullahi alayhi abu bakr al baqillaani li mu gënoon a siiwee ci borom islam mooy alqaadi al baqillaani alqaadi abu bakr al baqillaani rahmatullahi alayhi ndax dafa siiw loolu daa bokk ci borom yi gën a siiw lii mu tuumal baqillaani ci ne al imam al baqillaani dafa dajale junni dalil yoo xam ne daf ci doon saxal amuk suñu borom bi azza wa jal xam naa li ilmul kalaam li baqillaani di munadara ak yooyu moo tax may wax moom ulamaul kalaam mutakallimatul ashariya mooy ñi nga xam ne ay mutakallimoon lañ ci biir al madhabul ashari doonte du ñëpp xam nga al ashari du ñëpp ay mutakallimoon lañ am ñoo xam ne ci jëmam duñ ay mutakallimoon maam duñ jëfandikoo ilmul kalaam comme ni ko ñoom baqillaani di jëfandikoo ñoom ibnu fawrak ñoom imaamul juwayni ñoom imaamul ghazali ñoom al imaamul razi yi ñooñu rahmatullahi alayhi ak ñoom al amidi lay am ñoo xam ne duñ ay mutakallim duñ jëfandikoo ñooñu nit ñi istidlaaloo ci al adillatul aqliya di ci sukkandiku baax a baax am na ñoo xam ne fekk lañ ci te ay ashaa'ir lañ bala nga xam ne ashaa'ir lañ mooy nga ñëm ci tafwid ak ci ta'wil waaye baqillaani rahmatullahi alayhi boo xoolee ba ci Cheikh Islam Taymi sax rahmatullahi alayhi ci majmu' al fatawa ak ci téere yu bëri ba ci an-nubuwaat da koy tagg lu bëri bëri rawatina ci téere bi tudd sarxul asbahaniya kon Abu Bakr al baqillaani lii mu tuumal ne baqillaani dafa dajale loola laa wax ne du wax ju am de dama leen def yi dem leen ci téere yi tarjumal baqillaani yépp dem leen ci tartil madarik bu qaadi Iyaad doo ca fekk qista bi dem leen ci tabyiinu kadibil muftari fii ma nusiba ila al imam al ashari bu al imam ibn asakir doo ca fekk wax ci dem leen ci taarixu Baghdad bu xatibu Baghdad doo ko ca fekk dem leen ci tadkiratul xufaaz li Dahabi doo ko ca fekk dem leen ci siyaru a'laami nubala li Dahabi doo ko ca fekk dem leen ci addibaaj libni farxuun doo ko ca fekk dem leen ci téere yi tarjumal ba ci albidaaya wa nihaaya libni kathir rahmatullahi alayhi doo ko ca fekk téere yi tarjumal baqillaani laa wax doo fekk fenn ñu ne la baqillaani daa masa dajale junni dalil ngir firndeel wax yàlla ji màggee mi ñëw daa koy muaaradata màggee mi nekk ab sunniya
Baqillaani jaara ca loolu daan ne yàlla maa ngi la ñaan allahuma imanan ki imanil ajais loolu amut. buñ demee ci ñu ko tarjumaal mën ngaa tàmbalee ci tabyinu kadi muftari boo demee ci tabi libni asakir nga xam ne dayoon tarjumaal ñi nga xam ne ay achair lañ ci gën fa achaira yi doo ci fekk wax ci. dellu ci seeru alami nubala Zahabi tarjumaal na Baqillaani ci seeru alami nubala ci numéro 5286 bu dee tabax man ma yor ba àggi tax Zahabi day wax ne al imaamu al allaama ahadul mutakallimin kenn la ci borom xam lislaam yi nga xam ne kaana yudrabu al mathalu bi fahmihi wa zakaihi toxal xista bi doxoon diggante moom ak maanaam taaxiyatu ruum mooy romain yooyu nga xam ne xista boobu siw na lool ci Baqillaani rahmatullahi alayhi doo ca fekk xista bi. boo demee ci albidaaya wa nihaaya bu Ibn Kathir boo ca àggee Ibn Kathir bi mu ko tarjumaan dalaa wax ne la maanaam rasul mutakallimina ala madhabi cheikh Abil Hasan al Ash'ari wa min akthar nnaasi kalaaman wa tasnifan waaye bi mu limee la mu taalif lépp ci ay téere ak xistaam doo ca fekk xista bi. dellul ci taarixul islam bu al imaamu Zahabi rahmatullahi alayhi moom it noona tarjumaal na ko ci bi mu ko tarjumaal ci ñi faatu ci 403 doo ca fekk xista bi. dellul ci al muntazam bu al allaamatu ibn al jawzi ci numéro 30044 tarjumal na ko waaye doo ci fekk xista bi. dellul ci mir'atul janaan wa ibratul yaqadaan bu al imaamu yaafi'i tarjumal na ko ci at ci ñi faatu ci at mi faatu rek li ñuy wax doo ci fekk xista bi. dellul ci mir'atul zamaan bu sibt ibn al jawzi doo ci fekk xista bi. maanaam téere yi tarjumal al imaamul Baqillaani yépp laa la wax doo fekke fenn ñu ne la Baqillaani daal di jële woon comme ni nga ko wax nettali dafa juum wala mu daal di jaxase loola kan lañ wax la kan lañ ko tuumaal mooy Faxruddin Razi al imaamu Razi abi abdillah Faxruddin Razi men nga xam ne kenn la ci kóoyal achaira ya bokk ci kóoyal ahlu sunna jamaa nekkoon nag doon yëngu ci ilmul kalaam ñëpp xam ne ko mutakallim min mutakallimat al ashariya kooka lañ wax ne moom moo mas a dajale loolu nag ab xista la wax ne wérut aw duur la wuñ ko duural dara wéru ci tam dañuy taxaddi rek ba xam kenn ci yéen mën na ko wéral lu ñu bëri ci yéen dañ koy wax loolu Cheikh Lam Taymiya moo ko njëkk a wax Cheikh Lam Taymiya dañ ko ak ñeneen ci ñeneen ñi nga xam ne dañ ko ak yeneen ñi ko tuumaal ci wax ne mujjug dinam daa tuub ak yu mel noonu loola kan lañ ko wax kan lañ ko tuumaal mooy al imaamu Razi Faxruddin Razi lañ wax ne dafa dajale junni dalil ngir saxal existence suñu borom bi azza wa jal màgget ma ñëw daal ne ko daa sikki sàkk ci yàlla mu daal di réccu daal ne yàlla maa ngi lay ñaan ngëm yàlla gu mel ni ngëm yàlla gu mel ni ngëmuk màgget yi waaye loolu du al imaamul Baqillaani moo tax boo gisee ma indi la téere yooyu mooy gëstul tarjumatul biographie Baqillaani ci téere yi ma la jox doo ca fekk mukk lii Murtada Gay wax dara amu ci loolu nag njaxas yu rëy rëy la benn daa mës a gis xista bi ñu tuumal ko al imaamu Razi mu ñëw jaawala Razi ak Baqillaani wala daa xamul li xew aslan Razi mi ñu ko tuumaal it lañ ko tuumaal dara amu ci xista bi laa asla laha amul sa cosaan al imaamu Razi lañ ko tuumaal ndax yu mel ne tuumaal nañ ko ñu bëree bëri bu dee Cheikh Lam Taymiya moom day jekk-jekk sadd rek rahmatullahi alayhi wax ne Razi ca nihaayatu iqlaabil uquuli nu koy waxee noonu ak xisa yi nettali waaye bii ñu nettali Razi moom amut loolu jar a bàyyi xel la loolu mooy premier point bi. ñaareel tom bi mooy wax gi mu wax ne dafa am benn màgget boo xam ne pas-pas sunna la yor bokk ci awaamu naas nga xam ne xamut lu bari ci lislaam daa ñëw daal ne kon al imaamu Razi wala al imaamu al Baqi bu dee daal di ñëw ne Baqillaani gannaaw daal di jël junni dalil di saxal existence suñu borom mi azza wa jal kon Baqillaani daa sikk sàkk ci amul suñu borom bi aslan xam nga du Baqillaani Razi la te dañ koo tuumaal loolu li muy firndeel mooy kon màgget mooma kon pas-pas sunna la yoon Baqillaani bokkutoon ci ahlu sunna jamaa yottan pas-pas sunna loolu it du wax ju am de dara amu ci loolu ab lëntal la al imam Baqillaani boo demee ci boroxul islam dañ naan la kenn la woon ci mooy bal sax mooy nekkoon jaasi sunna alxatibul Bagdaadi boo demee taarixu Bagdaad da lay wax ne la kaana thiqatan fa kaana arafa annaasi bihi fa ama alkalaam fa kaana arafa annaasi bihi thiqa la woon maanaam kenn la woon ci borom xam-xam islam yi Qaadi Iyaad dalaa wax ne la huwa almulaqabu bi cheikh sunna wa lisaanu l umma
المتكلم على مذهب المثبتة وأهل الحديث. قاضي عياض ci tarjuma dara wax ne Baqillaani cheikh moom lañ daan dàkkante la cheikhu sunna mooy sëriñub sunna ba dégg nga loolu Qaadi Iyaad moo ko seede ci Baqillaani rahmatullahi alayhi. Ibn Asakir rahmatullahi alayhi gis nga wax ñëpp duñu tuumaal duñu dëppoo ci ne Baqillaani maanaam kenn la woon ci ñi daan défendre sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ba ci Ibnu Taymiyya nga xam ne sax bokk tam parce que day wax ne la afdalul mutakallim muntasibina ila al ash'ari laysa fihi mithluhu wala qablahu wala ba'dahu na demee. Ibn Ammad rahmatullahi alayhi ci shajaratu dhahab day wax ne ahadu waqtihi fi fannihi wa kaana baari'an lam tuhfaz anhu dhilla musuñoo xam ci moom ak tarxiis. moo tax Qaadi Iyaad rahmatullahi alayhi wax na la maanaam ba ci Ibnu Taymiyya sax Ibnu Taymiyya boo demee ci al asbahaniya day wax ne Baqillaani moo gën a xam sunna Yonent bi alayhi salaam moo gën a topp sunna Yonent bi alayhi salaam ka Abul Maali. loolu nag xalaatam la Abul Maali mooy Juwaydi. kon li Qaadi Iyaad wax rek doy na. Qaadi Iyaad moom lañ daan dàkkantale cheikhu sunna moom mooy cheikhu sunna. kon wax ni Baqillaani rahmatullahi alayhi daa dajale nangam ak wax ni benn màggetam sunna benn moom daa bokk ci sunna loolu ay caaxaan la. c'est que yii moo nekk ay caaxaan daal. borom xam lislaam yi nga xam ne ñoo gën a mag di leen tuumaal naan dañoo dajale nangam nag bu fekkee dem leen ci téere Baqillaani yi doo ca fekk loolu laa wax ay junni dalil ngi saxal amuk yàlla. Baqillaani bàyyi taarif na ay téere bàyyi fi téere yu bare bare la taarif. at tamhidul awail wa talxiisu dalail bokk na ci ay téereem mi ngi fi mool nañ ko. al insaaf fi ma yujma i'tiqaaduhu wa la yajuuzu al jahlu bihi mi ngi fi. al intisaar lil quran nga xam ne téere la boo xam ne yoon radd malaaxidi yeeg fiica yeeg ñu mel noona mi ngi nii moom la tiim nii sax. fadaixu albatiniya wala kashfu al asrar wa hatku al astar ci radd al batiniya mi ngi fi. yooyu ñuy nettali doo ko ca fekk. beneen bi bu dee indi ay lay xel di firndeel suñu borom ko existante la loolu du Baqillaani dong di waaye ni ñu ko nettalee ba màgget wax mu daal di réccu loolu laa wax ne du dëgg. waaye borom xam ahlu sunna jëmmam bu ñuy leer ne suñu borom ko existe la dañuy indi ay lay xel loolu ñoom ñëpp la dama ci borom xam ñuy taalif ci wàllu ko aqid demal ci ñoom ñëpp laa lay wax. waxuma ñi nga xam dañuy ijmaal rek aqidatu ahlu sunna maanaam ñi nga xam dañuy layal aqidatu ahlu sunna dañuy layoo ci lay xel di indi ay adilla yu bëri law kaana kada law lam yakun kada lama kaana kada loolu nga koy fekk ci téere yu bëri bëri. kon loolu Murtada ñi ngi sàkku ci moom bu juree ci vidéo mën na dellu ginnaaw ci loolu yi njumtu rëy rëy la barakallahu fiikum.